ku la liggéey mu dellu ci moom liggéey bu ban lu liggéey bu ban bu la liggéey da dellu ci moom mi nga xam ne moo la ko liggéey. maa ngi leen di ñaan ngeen abonné tey aimé vidéo yi su ko defee lu ñu dugal ci xam-xam rek ngeen mën koo jot. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk ñu tam dañu bàyyi xel ala kulli xaalin ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkeel di leen jaajëfal ci topp ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mbooy defal ñu àdduna ak boobu àllaaxira ala kulli xaalin seen jotaay asraar yi ñu ko defal seen bokk Sëriñ Mamour Sylla Firdaws asraar tey nag yoo ñëw ak yéen ci jotaay bu am solo boo xam ne dañ leen jox ñaari secret yu am solo lool yoo xam ne képp ko sangoo ku liggéey mu dellu ci moom watak itam noonu liggéey bi lu mu foor na dellu ci moom ma nga xam ne moo ko liggéey incha allah mu nekk secret yu am solo yoo xam ne dara rek génn ci alquranul karim ak xaatim bi nga xam ne moom lañ leen tàmbali jox bis ni dem muy laqad jaakum moom lay àndal dañu ko leeral ba incha allah li raddu shahri ala sahir wa abtal shahri wa ta'tin wa ifsi ala kulli haal ci tënk rek secret bi dafay delloo ak njabar ci ki nga xam ne moo ko njabar ku la mën di liggéey bon secret bi bu ko jëfandikoo dana dellu ci moom incha allah ba pare itam kaaraange la ba pare bu fekkee njabar ci sa yaram da koy yàq maanaam secret buy toj liggéey ba pare di dindi ak njabar incha allah dafay dindi ak njabar waaye yëmut ci loolu waaye daf koy delloo ci ki nga xam ne moo ko njabaroon incha allah taala kon secret bu am solo ba pare itam dana leen musal ci saytaane ak mboolem yi yàq yëpp incha allah taala kon ñu teewlu ñu leeral suñu kam kàttan secret bu njëkk bi dafay bind suratul fiil mooy alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiil ila axiri suura nga xam ne saar bu am solo la da koy bind 41 fois 41 nag àdda bu barkeel la Allahu akbar 41 moo tollu waaw moom secret bu doy waar la jëmmi si fu 41 moo tax ñi nga xam 41 yaasin sax ñoom nappal nañu wallaahi waaw 41 mooy am itam lu yéeme la waaw mooy moom daal li jàpp bëri na tabarkàlla boo ko defee nga bind aay bi di wa qaddimna ila ma amilu min amalin fa jahalnahu haba'an mansura 41 moom itam mooy ñeent fukk ak benn ñaar saar wi ngay bind ak aay bi ñeent fukk ak benn boole ko xaatim murabba bi nañu ne xaatim nga sangoo ko juróom-ñaari fan incha allah su ko defee képp ku la liggéeyoon liggéey bon liggéey bi dana dellu ci moom incha allah taala bu fekkee njabar ci sa yaram tam dina ko yàq ba pare delloo ko ci nga xam ne moo ko liggéeyoon incha allah kon lii lu am solo la li nga xam ne dafay jëriñ nit ñi nekk kaaraange ci doomu aadama yi moo tax ñu leen koy baaxee incha allah taala bu ko paree tam bu paree mën na ko bindaat comme nii boole ko xaatim bi ñeen lu xaatim bi su ko defee mu defaat ko ak ndoom ba takk ko incha allah wala téere bu mu ci def baax na bu ko takkee incha allah ku ko liggéey itam dana dellu ci moom incha allah ñu leeral leen xawaatim bi moo nekk nii mais xaatim mu musallas murabba boo ko saxfulaa bi nga xam ne moom la njëkk a joxe dem jox ci soxla bu am solo nga xam ne mooy murabba laqad jaakum la mi ngi toll ak 111 ci laqad jaakum ndax laqad jaakum aaya bi 8070 la soo ko darboo ci 111 da nga am 895770 moo nañ ci biir xaatim bi foo ko wàcce loolu lay jox incha allah kon ñu indi leen ñaareelu sirru bi incha allah. maa ngi leen di ñaan ngeen abonné tey aimé vidéo yi su ko defee lu ñu dugal ci xam-xam rek ngeen mën koo jot. mbokk yi ñaareelu secret moo nekk nii moom itam tarjumaan jëfa indi fee rek doy na ci ba léegi incha allah benn tarjumaan la muy bañ vidéo bi gudd moo tax indiwaatum ko taay ko liir waaye képp ko xam ne bëgg naa delloo ab liggéey ak i pexe ku la njabar mu dellu ca moom boole ci itam waaye nag bu dee delloo liggéey rek bëri nag moo ci gën a gaaw mooy boobu ànd ak suratul fiil bi ndax suratul fiil moom ku ne xam na ko ci delloo ay pexe ku liggéey incha allah su ko defee bii nag moom dina def loolu waaye lu ci ëpp nag dafay dindi gàllankoor ci liggéey ci yaram bam set wicc incha allah ci kattanu yàlla ak iñaan bu dee koo xam ne dañ koo iñaane ak bët bu bon wala ayni wala xasat ala kulli xaal ñi ngeen seen ci tarjumaan ji yëpp daal jàpp na ci sirru bi kon yoonu jëfandikoo moo nekk noonu ñu bind dafay bind fa sayakfikahumullahu wa huwa samiul alim 1111 la koy bind 1111 su ko defee nag bu ko bindee 1111 mais adadu la taqaafu boole ci wallahu yasimuka minan naasi 161 mooy adadu maanihum incha allah taala ñaar yi rek lay bind su ko defee moo boole ko xaatim bi dañ indi xaatim bi waaye ala kulli xaalin nag dama leen jox dig daje leen wax ni dinañ indil yeneen secret yu bari yoo xam ne ci laqad jaakum yu delloo liggéey ak yoo xam ne ay kaaraange yu màgg la incha allah bii nag moom dafa yéeme loolu képp ku ko sangoo moom incha allah
dana setal wicc sa yaram day muslaay la lu am solo dana musal bu baax ko mën a sangoo itam boo paree na nga ko def ak ndomba takk ko wala téere wala képp ku sàkk ci muslaay ñëw ci yow bëgg ko na nga ko bindal insha allah taala te boo ko bindalee ci kàttanu yàlla nga jox ko dina doy sëkk ci moom kaaraange ak dindi ab liggéey bépp liggéey bu ne ci yaramam insha allah na am na nag yeneen yu doy waar yoo xam ne ma war a topp ci ginnaaw kon yooyu maa ngi leen di jox rendez-vous ngeen waajal ko ba bu ñëwee ma indee fii ak suba wala ginnaaw suba ngeen mën cee jariñu baax insha allah kon xaatim bi moo nekk noonu xaatim la xad jaakum bi du jar ma ci yaatalal lool ndax sànq leeral naa ko waaye moom nga koy booleel li daal secret bu am solo la boo xam ni liggéey bi jafewul lool waaye képp ku ko def da nga gis ni tawfiix da nga ci am tawfiix ba nga gis li nga jëfandikoo dëggi tawfiix mi ngi ci insha allah taala kon maa ngi leen koy laaj bi yéen mbokk ñi nga xam ne yéen a ngi may topp insha allah xaatim bi tam dafa xaatim murabba bi ku mën xaatim dëgg moo ko mën a bind ba dee ku mën xaatim nag na ngay insister ci ku mën xaatim mu bindal la ko wala sax bu dee ku nekk ci yenn barab yi bu ko soxlaa bu ñu woowee mën naa am ñu mën koo bind xool ko fu mu mën a nekk ñu mën mu jot ci parce que dañuy bañ a lor xaatim bu damm dafa mën a lor doomu aadama te xaatim bi xaatim la xad jaakum chiffres yi ci dem ndax 895 770 dafa bëri bu dul ku mën xaatim dëgg xam dugg ji rek mën nga koo damm te boo ko demee rek ñaari du gën ci yow moo tax lii dama koy joxe di ko jàngale pour ñi may topp di sàkk xam-xam nekk ay sëriñu asrar te seen xam-xam soriwul lool doonte am nañ xam-xam waaye ñu doyloo sama xam-xam léeg-léeg ma leen jox loo xam ne nit ñi ñëw ci ñoom dal leen ko mën a jox ñoom ñu mën cee jariñu loolu rek moo waral ñuy doxale nii kon ñu ngi leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu